muy ñett yooyu nga xam daa war a xettalu bu ëllëgee loolu Sëriñ Tuubaa tuddoon na ko. cant yi nag ñetti xeeti cant moom cant gi nit di def ci xolam ak gi ngay def ci saw làmmiñ ak gi ngay def ci say cër. cant gi ngay def ci sa xol mooy li nga xam ne suñ borom dala ko defal nga xam ne lii yàllaa la ko defal muy la in shakartum la azidannakum. cant gi nga xam danga koy def ci say xol nag mooy suñ borom bëggatul mu yem ci làmmiñ yi waaye daa bëgg làmmiñ yi di ko tudd mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis nag moo tax Sëriñ Tuubaa bu ngeen déggee li ñu doon jàng ci xaside yi léegi muy tudd may yi ko suñ borom may loolu doonul ndamu waaye day at-tahaddus bi ni'ma la. moo tax sëriñ bi di wax naan qultu wa xasdiya tahaddusun bi ma lii qaadahu wala yuraani niqama. cant gi nga xam da nga koy def say cër nag suñ borom bëggut mu yem ci làmmiñ yu ak xol bi waaye daa bëgg nga jëfe ko ba ñëpp di ko gis. moo tax mu ne i'malu ala daawuda shukran loolu la waxoon waa kër daawuda nee nañ li ngeen may sant jëfe leen ko ba ma gis ko. cant googu yi nag day loo xam ne daa doonul lu yomb moo tax suñ borom di wax ne wa qalilun min ibadiya shakur. Sëriñ Tuubaa nag cant googu la bëgg ñëpp sant la ko yàlla ci bis bii moo tax mu wax ne na ko ci ñëpp sant la yàlla ci bis bi moo tax sëriñ bi wax léegi ne nañ ci jàng alxuraan ak xasaayid nee na mi ngi soññee bu baax njàngum alxuraan mi ndax alxuraan Sëriñ Tuubaa wax na ne fa man araada al xurba min mawlaahu falyaqra al quraan la yansaahu képp koo xam ne bëgg ngaa jege sa borom neen del jàng alxuraan te bu ko fàtte. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alxulubu tasdaw kama yasdawu alxadid qiila wa ma jilaauha qaala tilawatu alquran wa ziyaratu alqubur. nee na xol day xumaag nii weñ di xumaage waaye li koy nàmm xàcc ko ba melaat na mu war a mel nee na mooy jàng alquran. moo wax sëriñ bi nag nee na mi ngi koy soññe bu baax di ko fàttali ci bis bi nga xam ne sëriñ bi doo ko ci daa digle bu baax. ba ca toppit mooy bernde yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne képp koo xam ne bis mbégam sa mbéga bu bis bu accès lépp loo xam ne mën nga ko li tàmbale ci ganaar ba ci gileem nga def ko ngir santale ko yàlla ci bis bi. loolu itam Sëriñ Tuubaa daa mbiram lépp da koy dëppaleeg sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee lan moo gën a màgg ci lislaam daa wax ne bernde ak nuyoo. ayyul islaami xayrun qaala an tut'ima ta'ama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. kon nag sëriñ bi ne mi ngi fàttali yooyu yëpp di ko soñ ci bokki taalibe bi yëpp muy ñett yooyu nga xam daa war a xettalu bu ëllëgee loolu Sëriñ Tuubaa tuddoon na ko.